lëndam dugal ma ci leer ki xotti sama xol bi def ci yàlla ki yàlla sedd muy seddale kooku di kan ni Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass maa ngi wax jërëjëfee Baye yàlla nañu yàlla fayal Mawlana Cheikh Ibrahim bëggoon naa waxtaan bi mu xaw a gudd mais gannaaw heure bi moo ñu xaj te mënuñ ci dara te suba àjjuma la dafa xat ndax maa ngi Omar mii xam na ne tey dig laa jógee te suba maa ngi war a demaat foofu mu nekk suba ci 10 heures nelaw xaju fi ndaw préparé rek moo fi ne waaye loolu yëpp rek dañ koy sante yàlla xam ne mission yàlla bi moo ko bëggee noonu te ki nga xam ne moom sañ ta bañ la bàyyi moo xool muy Mawlana Cheikh Ibrahim sama dictionnaire ci yéen baatab dama sonn bokk ci ndax Baye moom ñëpp xam nañ ci coonaam ca lam daj ci àddina ndax moo ko wax dugg naa ci avion yi dugg naa ci jéeri ji dem naa fu ne ñu ne ko Mawlana Cheikh Ibrahim lu waral loolu mu ne du dara lu dul lislaam fépp foo xam ne rek dafa dëng rek ma jëm ko jàng ba nga xam ne dana taxaw ci yoon kon bés bii tamit bésu lislaam la bés bu mag la bés la boo xam ni ki nga xam ne tey ay mbokkam ñu ngi toog ku nekk ñaan na yàlla am doom mu mel nii parce que àddina benn rek a fi nekk àddina lu fi ëpp lu fi nekk mooy puukare te puukare boobu yàlla moo ñu ko may ndax yàlla lu ñu ko may moo xool ay doomu aadama ñii mu jox leen ñii mu ñàkkaloo leen waaye ñii mu jox leen daraja ñii mu doy dal leen ci daraja nag yàlla moo bëgg nit ki doomu aadama bi wala qad karramnaa banii aadama loolu doomu aadama bi la doomu aadama nag su fekkee ne yàlla daf ko jox cër boobu mu am cër boobu nag il faut mu wane ko tey Baye Mbaye Sané ñii tey toog ci wetu ay waajuram ñu toog ba nag kontaan nañ ci gis ci melo am na nu mu doon mel doo leen kontaan ci moom waaye ni mu mel tey ci yoonu lislaam ci yoonu cheikh al islam bi ci yoonu alquran bi ci yoonu fiqh bi moo tax ngeen ne alhamdulilahi rabbil alamin looloo tax nag jigéen yi toujours yéen lay waxat moo tax ngeen war jël seen doom yi di leen dugal daara damay gis ne jigéen yu bëri dañuy wax ne seen doom yi suñ duggee daara dañuy tardé ci àddina dañuy tardé ci jàng li nga xam ni mooy ci école wala war a liggéey déedéet ñun Medina Baye suñu doom yi dañuy jàng ba pare ba tari alquran ba pare te suñ ñëwee danañ fekk ci ñoo xam ne ci école français bi dañuy tëb sax waaye wax dëgg yàlla dañuy am seen bac am seen lépp te ñooy raw ñun jëtoon a dugg di fa nekk sax dafay am ñoo xam ne dañuy ñëw di leen rob ndax alquran ni mu mel la alquran soo duggee ci sa bopp yàlla dimbale na la ci kaw suuf santal yàlla dañuy wax ne alquran sa doom mokkal ko rek juróom-ñaar fukk ci sa wàll baay juróom-ñaar fukk ci sa wàll ndey yàlla dina leen jéggal safara kon doom bu nekk mokkal alquran jar na daw ba dee jar na xare rey sa bopp ci li nga am alal yépp defar ko ngir sa doom ndax mucc ëllëg dafa am solo moo tax ñu ngi sant yàlla ci biir loolu Cheikh Serigne Mbaye ñuy Baye Mbaye Sané maa ngi lay gërëm maa ngi lay sant wallahi lazim ñëw bi yow yaa tax na parce que dama gis ne ndaw nga waaye ndaw boo xam ne nga yaa ngi góorgóorlu ci lislaam yaa ngi góorgóorlu ci kër Mawlana Cheikh Ibrahim ndax soo nekkee ndaw taxawal lu mel nii ci sa ndaw demagul fenn wax dëgg yàlla ku la gis rek war naa laa ñee war naa sant bu baax ci yow kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla guddal la sa fan yàlla may la wér waaye ñu ngi gërëm tamit ki nga xam ni moo la teg ci yoon boobu nga xam ne tey mooy suñu mag Baye Ndaw bi nga xam ni moo fi nekkoon fii ci ki nga xam ne kër Baye Fall man ñëw na ba sama kër Sacré Cœur fekk si ma ci jamono wax dëgg yàlla wallahi xaw ma nag kan la àndaloon bés boobu waaye yaakaar naa ni am na ñaar ñu àndaloon ñëw na ba sama kër seet si ma
fekk si naa ko fii tamit ci kër tasee nañ ay jotaay yu bëri macha allah yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla yokk leeram ci àjjana yu kawe yi. maa ngi jël nuyoo bi di ko jiital ci suñu mag muy magu jotaay bi muy taaru jotaay bi nga xam ni mooy Baye Malick Cissé yi nga xam ni tey muqaddamu Mawlana Cheikh Ibrahim la waaye mag la ku bëgg Cheikh Ibrahim Niass la. ba may tuddee doom man xaw ma ko wax dëgg yàlla ba may tuddee doom xaw ma ko te kim ma tuddee mag la wax dëgg yàlla kon sant yàlla loolu yëpp lu koy wane mooy mbëggeel ak cofeel gi mu am ci Mawlana Cheikh Ibrahim. ñu ngi lay nuyu bu baax a baax sama yaay waaw moom laa wax ba may tuddee ndax man nga ko bëggoon a tuddee gis ne jigéen la nga tuddee ko sama yaay kon man lañ ko tuddee ba tey boobu man su ma ko doon gis dama naan ko bàyyi may MC waaye du ma ko wax Abi Collé sax ndax man lañ ko yéenoo kon maa moom tur bi jërëjëf Cheikh Imam Ndaw ñu ngi lay nuyu suñu doom suñu rak suñu mbokk taalib wax dëgg yàlla dañuy wax ne doom ju nekk mooy bàyyam te doom sëriñ dañ koy wax toujours doomu mbër yàgg-yàgg di nga bëri rek mu neex mu naqari moo tax soo juddoo rek jàngal ni ñuy kii lay doon sëriñ Mamour Niass di nettali mu ne benn waaye la moo nekkoon ci dëkk bi dàq bëri ba mu ñëwee ci bëri bi mu amoon benn waaye boo xam ne ab taalibeem la nongam la mu koy jàngal di ko jàngal ba benn bés rek nonga loolu xëy rek ñëw tiim sëriñam na ko il faut ñu bëri de sëriñ bi na ko déet waaye mu ne ko jàngal nga ma secret yëpp waaye secret yi il faut ñu bëri maag yow ma seet maag yow ku ci mën sëriñ bi na ko mu ne ko waaw ni ñu commencé ndaxte daf ko jàngaloon su na ko duur ak mun a daa rek mu daal fu mu ko song ñoom ñaar ñu dugalante rek taalibe bi tëb rek sëriñ bi na du mu ne ko daa mu wàcce ko ci suuf kon sëriñ bi am na li nga xam ne jàng na ko denc na ko ci secret kon nag moo tax doom bu nekk dina daw seeti kon bàyyi mun defoon yàlla def la mag yàlla suturaal la yàlla dëgëral la yàlla taxawu la ci zaahir ak ci baatin te sa bàyyi yeggoon nga sut loolu yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko def yaa rabbi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax macha allah maa ngi nuyu sama doom Baye Jim Niass mi nga xam ni ak ñu mu ànd ak ñoom Mbow ak Ba jógee ci dëkk bu sell ba nga xam ne mooy Cheikh Abdou Wilane mi nga xam ne du ma ko fàtte ilaa yawmi diin ndax nee naa nekk naa doomu Cheikh Ibrahima Niass waaye nekk doomu Cheikh Ibrahima Niass tamit bul yaakaar nit nga kon doomu aadama yi nit nga boo xam ni da ngay roy ci nit wala da ngay gis ci nit lu baax nga def ko ndax ñun ay nit a ñuy jàngal ay nit ñoo ñu teg ci yoon ay nit waaye suñu bàyyi tamit moo jàngal ay nit teg leen ci yoon àddina noonu rek lay demee buñ gis mukk ne nit ki yàlla may na ko daraja rek wala teg na ko fu kawe rek nga yaakaar ne yaa gën ñëpp wala yow yaay lépp déedéet demeewul noonu. Cheikh Abdou Wilane li nga xam ne tey muy Cheikh Abdou Barhama maa ngi koy ñaanal yàlla saa su nekk su ma toogee di yokk mbëggeel ci sama biir xol ci moom parce que su ma demee tey ba tey nekk taalibe gën a am yokkeelu mbëggeelu taalibe maa ngi ko amee ci Cheikh Abdou Barhama ndax moom laa gis mu ñëw Medina simmi ay dàll ci moom laa jàngee ne doomu sang yi da ngay wàcc ci boppam di ko nuyu soo koy nuyu doo tolloog ñoom moo tax doomu Cheikh Ibrahima Niass aw ma kenn boo xam ne mos naa laa nuyu taxaw ak yow damay sukk ba ci suuf parce que loolu maa ngi ko jàngee ci Cheikh Abdou Barhama yàlla na ko yàlla fayal yaa rabbi ci barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam si sa baay maa ngi lay nuyu wax dëgg yàlla moom ku ma yàlla booleeg la lu yàgg boobu maa ngi commencé oote ci Dakar nekk ndaw mu ñëw tamit nekk ak sama mag Serigne Mamour Niass li nga xam ne def na lu nekk ci li nga xam ne ci mooy tariqa bi waaye jëfe bi kon ñu ngi lay nuyu bu baax macha allah Cheikh Baye Mbaye Sani lu may wax rek mooy kontaan nañ guddi gi bëggoon nañoo gën a toog mun a waxtaan dugg ci Mawlana Cheikh Ibrahim waaye gis nga lu ñu tënk kenn mënu ci dara waaye maa ngi lay seedeel na
guddi gii saa su nekk su fekkee ne yàlla lañ ko ñaanoon daaw may nañu ko ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax wax naa fi daaw ne yàlla yow yaa wax ne nañ la ñaan nga may ma ñaan la na la bu ci kenn manqué yàlla nañ ñëw ci tànk fekkee nag kenn manqué wu ci ñu ñëwoon daaw nañ yëkkati seen loxo ne ñu ngi nii ñu xam ne dañuy signewaat déwén ñaanat yàlla mu tegaat ñu si pour déwén ñu ñëwaat fekkee ko incha allah te yàlla ko yàlla def ya rabbi kon ñu ngi sant loolu bu baax a baax di gërëm sa mbokk yi Masaya Faye mii nga xam ni mu ngi nii ak seede yi ñu fi seede vraiment kontaan nañ ci def ñu ngi ñaan yàlla déwén ndox mii ngay gis wallahi xéewal karaama kese la du leneen ndax daaw fii laa jógee dem Mauritanie fii laa tawtee jógee nii dem Mauritanie ren ñu ñëwaat mu nekk ci bésu àjjuma muy taw nii tamit wallahi yàlla nangul na la su la yàlla nangulu toon ndox mi xéewal gi du wàcc te gëm naa ne ñun ñii ñëpp suñu yére yi ci étage ak ndox mi li ñuy takk billahi alladi laa ilaha illa huwa semaine bi duñ génn mukk te suñu mbir yi baax duñ génn mukk ci semaine bii te suñu mbir yi baax yàlla nañu ko yàlla defal yàlla maa ngay ñaanaat ni nga leeralee tànt bi ñi fi nekk nii yàlla nga leeral ci seen xol yi ak seen poche yi yaa xam li nekk ci seen xol yi yow yàlla yow yaa ko xam ku ci nekk fedal ko aajo yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko def man nag kontaan rek laa am te aw ma nenn lu may def ci say kanamu mbokk ñun suñ bàyyi de lenn na xamoon benn mu solal la abbaay wala mu kaala waaye sama kaala bi nii balaa maa dem dinaa la ko kaala Allah